الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على نعمة الإيجاد والاستمداد هي للكون سر الوجود ونور المدود الواسطة العظمى والبرزق الأعظم صاحب المجد والشرف أصل كل موجود وسبب كل مدود الشاهد والمشهود من انتدت من سر لاهوته المغاني وحامت بنور ناسوته الأواني صلى الله عليه وسلم صلاة وتسليما تتجدد ما تتجدد التجليات من الأزل إلى الأبد. أما بعد نيغي في تيو ñep di len ziarah di jital ci nuyo bek ziar bi kilifa wu jotaay bi Cheikh Ali Haydara Mbacké. Légui budé ci laylatu mawlidun nabi lañuy wax Serigne Touba dafa indi ci jës bi ay phrase yo xamanteni dafa jëm rek ci guddi laylatu mawlidun nabi gannaaw bi mu waxé né salli wa salliman على من حاز مولدا جلا لغيرنا ذوي الحلا والتتحبل خدمي ne mawliduhu muazzamun guddi gàmmu lu màgg la mubaarakun muxtaramun lu ñu barkel la te it lu ñu wormal la guddi gàmmu mu ne taazimuhu bi sunnati taazimuhu yantaximu ala zawi tahaddumi ne di def gàmmu gaa yi jiitu ya dañ ko daan def léegi ala zawi tahaddumi bi Serigne Touba wax fii tekkiwul jiitu mooy as-salaf ala zawi tahaddumi mooy gaa yi def sayru si yàlla ñiy dox si yàlla ñooñu la Serigne Touba jublu foofu ne ñoo jiitu nag ñooñu ne dañoo fonk gàmmu Serigne Touba ne taazimuhu bi sunnati yaxuduna lil jannati bu dee dañuy màggal gàmmu te di ko jaaree si sunna nee na loolu daf ñuy indil aljanna te it bi hisdiyaadul minnati dafay dolli suñuy xéwal waaye loolu ki koy am nag mooy li muxlisin ki sellal gàmmu koo koy am loolu kon gàmmu guddi gu màgg la goo xamante ni Serigne Touba wax na si wax yu bëri waxat na ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu rada faxtariman wa azimi ne képp ku màggal guddi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent boobu nga xamante ni mooy buntu njub nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn du la xisaab nee na fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami kon gëm nañ ni suñu jotaay bi ñun ñu fi teew ñëpp bu ëllëgee waa xare Badar fa ñuy dekkee ñun fa la ñuy dekkee ndax Serigne Touba nee na képp ku màggal guddi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga mel ne shahid goo xamante ni da ngaa dee sa xare Badar te xare Badar te it amaan nañu benn opportunité bu leen yàlla defal moo di gannaaw bu ñu jógee si xare boobu lépp lu ñu defati yàlla du leen ko topp maanaam dañ leen bàyyi yàlla la zanba boobu ñuy wax waa xare Badar dañ ko amoon léegi mu indi ñi nga xamante ni dañoo jël seen xaalis dépensé ko si guddi gàmmu Serigne Touba tamit bàyyiwu leen mu ngi wax si ñoom mu ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi l musharrafi képp ku dépensé sa alal si guddi shérif bu tedd boobu te mooy yenente bi maalan bi gayri sarafi alal joo xamante ni sàccoo ko walaw bi xadri dirhami donte benn dërëm la fa innahu kaman xadar yowma xunayni wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahami nee na da nga mel ne ku teewee xare bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca xunayni ak xare bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca badar te it mel na ni yow da nga xettali yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi daan na xëy du am sax lu mu lekk nit da daan jóge këram gàddu tàndarma nëbbu ko ba dugg këram jox ko ngir mu xewaloo ko waaye Serigne Touba nee na boo màggalee guddi gàmmu yow mel na ni waajooju waaw kooku ñëw fekk yenente bi sallallahu alayhi wa sallam son nag xiif mu jox ko tàndarma ngir mu xewaloo ko ba tax na am na benn xadis bu ñuy wax sax ndax nit mën naa xëy nelaw ba 9h daal di yeewu daal ne damay continuer woor loolu si wooru naafila lañ koy waxee ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu tegtaloo mooy da daan xëy ba 10h daal di laaj soxna Aïcha ndax am kër gi am na dara Aïcha nekk déedéet lu ndekkee sax amu fi mu nekkoon wóor naa léegi loolu si loolu lañ tegtalee ne nit mën naa xëy ba 9h daal di gis ni am na yëg-yëgu woor mu continuer woor ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ siy déggee ne daan na xëy du sax am lu mu ndekkee Serigne Touba nag ne ñooñu ko daan fekk si këram daan ko jox loolu muy dundee nee na képp ku màggal guddi gàmmu mel nga ni yow bokk nga si ñooñu Serigne Touba waxaat ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu rada inda alxisaabi almufhami nee na ëllëg yowm alxiyaam ya ñuy teg di si xisaab nit ñi xam nga yàlla képp ku mu xisaab rek la mu la naral kenn xamu ko ndax da ngay dégg yowmal xiyaam ñu naan yowma yafiru lmaru min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi lu tax parce que li kulli imriin minhum yowma isin shahnun yunihi kenn ku nekk si ñoom say mbiru bopp doy na la yaay dafay daw doom di daw yaay jëkkër di daw jabar li ko waral mooy kenn li kulli imriin minhum yowma isin shahnun yunihi parce que yàlla moo teg xisaab yi ne dañ leen di xisaab Serigne Touba nag nee na képp koo xamante ni da ngaa màggal guddi gàmmu xisaab googu doo fa jaar yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp léegi xam naa ñu bañ a guddal bayit bi mooy daanale si jës bu mooy wax bi Serigne Touba waxaat ne fa kullu man xadara fi mawlida afdal al wara muazziman mubashira
bi sukarin aw laxami ne képp koo xamante ni teew nga si guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muazziman nga màggal ka mubashiran nga siy bégle bi sukarin si ñam goo xamante ni da nga koo togg si sukar aw laxami wala ñam goo xamante ni yàpp la ne fa innahu xad zufira bi ma yudiimul bushara wala yula waaw kay waaw kay sucré wala salé waaw bi sukarin aw laxami waaw sëñ bi mu ne mooy sucré wala salé waaw kay waaw waaw kay mu ne fa kullu man xad xadara fi mawlidi afdalil wara muazziman mubashira bi sukarin aw laxami nee na kooku bu ko defee de fa innahu xad zufira bi ma yudimul bushara wala yulaaxi darara yowma timaai umami nee na kooku yàlla dana ko maanaam tuufu li ñuy wax tuufu loolu ñuy def si bët ne day mel ne mbégteem moom yàlla da ko koy defal si bëtam kooku du gisati mukk lu koy naqari te it nee na du dajeeg lu koy naqari ba keroog muy dugg aljanna léegi xam naa foofu la ñuy daanelee si ngëneelu gàmm wax tuuti si Sëriñ Tuubaa cofeel gi mu amoon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa waxoon ne min ashaddi ummati li xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law raani bi ahlihi wa maali nee na ñi may gën a sopp ay nit lañu yoo xamante ni dañuy ñëw sama gannaaw kenn si ñoom dana ma bëgg mbëggeel goo xamante ni dama koy jaral mu ñàkk njabootam dama koy jaral mu ñàkk alalam loolu nag kenn kese lañ gis mu def ko mooy Sëriñ Tuubaa moom moo ne xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraxat ñu ni ko lu ko waral mu ne li madxi llazi anhu madxu xasiru waxaat ne mahabati al muxtaari sayidina xubbul maranina wal ahlina wal walada doon na waxaa itam ne dammi wa awlaadi fidaan lahu abdan xadiman muskaana li sana nee na njabootam ak alalam ak lépp def na ko fidaaw ngir jote ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu féetewoo abdan xadiman dégg nga moom Sëriñ Tuubaa daan na wax itam ba tey naan sakartu min xamri mahabati nabi kooku Sëriñ Tuubaa kese lañ dégg mu wax ko ne dama mandi ba ne tërëf ñun ko loo mandil mu ne si cofeelu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam